jantum jamono Serigne Saliou woo yërëm nu jamono lëndëm naa leeral noo jantum jamono Serigne Saliou woo yërëm nu jamono lëndëm naa leeral noo diglul ma xibaar yi teewlu jataay xew yow rekk nu mën a gaawe noo xam na ni mu jël nga nu ci pexe yépp yi ñëw waaye nag dañuy ñaan nga yiir noo su suuf bay fa jël lu mat jaxasoo de lay way ci barkeem de lay ñaan nga yiir noo Iblis bàkku naa tere na si ñam ba bum sës nga la bum cek ko meral ko Iblis bàkku naa tere na si ñam ba bum sës nga la bum cek ko meral ko borom jamono jaangi sa jëf leer na no leer na sax ñi dul ay dilir seeral la borom ru yow la bàyyi saal a'uuzu billah bismillah inna waliyallah mbokki jullit yi mbokki taalib yi dégg sunu kàddu te di ñu seetaan ci waxtu wi bu ngeen déggee bayit yooyu Serigne Dame Café jàng léegi dana leen wax fan la jotaay bii jëm ginnaaw bi ñu amee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha am ndigal ci Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou ñu ci jàmbaar ja Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou ñu fas yéene àndaat ak bokki jullit yi bokki taalib yi nanu ko baaxoo defee at mu jot bu liggéey Xelcom tollee fii nu ànd ak dongo yi dem Badli ci tool ya ci taxawaayu soxna maam Issa Mbacke présidente ONC Ahlu Café Touba ni mu ko baaxoo defee nag ak bokk yu baax yi mu ko baaxoo àndal noonu rek la ko fas yéene defee waat ma ngi ni toog feggoog bokkam yu baax yëpp Serigne Ousseynou Aw feggoog nun nii teewal fi mboolem mbokk yëpp soxna maam Jaara Mbacke ànd ak moom ak mboolem mbokkim ku baaxoo àndal ñëpp rawatina ONC Ahlu Café ci teewaayu Serigne Abdoul Ahad Dieye moo tax mbokk yi bu ngeen nu gisee fii nu toog nuy sant yàlla bu baax ci tooga nañ fi waxtu wi daaw nu fas yéenee toogaat fi insha allahu taala déwén sëriñ bi nag tànnaat liggéey bu am solo jébbalaat ko jëwriñ ju jàmbaare lool ci tool yi Touba Daaru Tansil ñii nu ko wutale way jur te mooy soxna maam Issa Mbacke njiitul fédération Ahlu Café mbokk yi kon daañ teewlu kàddu yi fi bàyyi ko sëriñ Abdoulaye Gaye dana yëkkati kàddu ci turu dongo yi tarbiya yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi liggéey bi waaye sëriñ Mbay Silla dana yëkkati ay kàddu moom it ci turu fondation taalibe sëriñ Saliou Mbacke yi bu noppee nag ñu jébbal kàddu gi jëwriñ sëriñ Abdoul Ahad Dieye mi wax ci turu soxna maam Issa Mbacke mi présidente ONC Ahlu Café Touba mbokki kon bis baa ngi noonu nag départ bi le 20 lay doon le 20 novembre lañ fas yéene départ fii ànd ak mbooloo mépp benn départ lay doon dëkk mal Xelcom nu déglu kon Serigne Abdoulaye Gaye mu wax ci turu dongo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli yi mbokki taalibe yi waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou Abdoulaye Gaye Baye Fall Serigne Saliou moo nekk ci kaddu gi waaye du nuyu mbokki taalibe yi teew ci jaraay bi yëpp di jël ci nuyoo beeg ziar bi sunu soxna su baax si tedd ci sunu ginnaaw soxna maa Issa Mbacke Ahlu Café yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko ak wér waaye di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njaboot Sëñ Touba gépp di ñaan suñu Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem dongob Sëñ Touba Cheikh Saliou ak mboolem njaboot gépp di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadou Mourtala mi nga xam ne moom la suñu borom tawféexal
ñu war a dem fa Xelkom Daaru Tansil suñu borom yàggal fi lool te may ak wér. ñun nag comme ni ko suñ maam Mor waxee léegi rek ñu ngi yëkkati kaddu ci turu donga yi nga xam ne ñoo doon laxasaayu te féetewoo Xelkom Daaru Tansil ci njiitu sëñ Abdul Xaadir Jiil Seck mi nga xam ne am ngant moo tax mu wute jataay bi ak sëñ Mouhamadou Lamine Seck mi nga xam ne baaxoo nañ ko na gis ci jataay bi léegi rek mi ngi may woo dañuy ñaanal waajuram moo tax teewutu jataay bi. kon ñuy gàttal kaddu yi rek kaddu yi ay kaddu di soññe la liggéey la boo xam ne képp ko xam ne yaa ngi ñuy seetaan liggéey bi fàttali doon ci yow ndax yàgg nañu koo def. kon nag noo ngi soññ mbokki taalibe bi yëpp di soññi jiwri ñi nga xam ne ñoom leen ko àndal muy daayira ahlu café ci njiitu soxna maam Isa Mbàkke waaye daayira ñaqal Serigne Saliou te njiitu sëñ Abdou Diop mi ngi doon woo léegi xëy na daa am ndog-ndog waaye léegi dana egg si jotaay bi incha allah rabbi di ko àndal bu baax daayira Abdou Ndiaye féetewoo Touba Daaru Marnaan waaye di ko noonu daayira ma Fatul Bisiri nekk fële ci Touba yoonu Daaru soxna Mariétu Ba jiite ko yebal fii sëñ Mourtala Sey mi ngi nii suñu wet waaye di ko àndal bu baax daayira bi nga xam ne mooy dafa sosuwaat ci liggéey bi ni ko suñu maam moo waxee léegi mooy fondation Serigne Saliou kon liggéey bi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am liggéey la boo xam ne kenn ku nekk loo ci def na nga ko xeeb te xam ne buñ la ko fayoon ëllëg da nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek wóor jëwriñ yooyu leen àndal liggéey bi ak daayira ma Faarul Jinaan sëñ Babacar Diop jiite ko fële ci Touba Daaru Fall ñooñu leen ànd liggéey bi waaye ñu ngi àndal suñu jëwriñ sëñ Basiru Diouf ñoo nekkoon ci daara ji mooy jëwriñu waa ñu Xelkom Daaru Tansil ak moo sëñ Abdoulaye Ndiaye Baye Fall mu ngi nii toog ci jataay bi kon liggéey bi ndigal làngoog am nañu ndigal sëñ Mouhamadou Mourtala liggéey bi jàpp nañ ko la 20 muy liggéey boo xam ne dañu ko jox bàyyee na ko biñ fa demee di yeetal ndigal yi lam ñu wax dem na ngeen waxtaan ba déggoo bis bu ngeen déggoo rek ànd naa ci ak yéen bi ñu waxtaanee ba déggoo def na ak réunion boo xam ne sëñ Abdoulaye mii fa la ko fekk muy jëwriñu seq liggéey bi yëpp ban dëppoo ci la 20 kon yàlla na suñu borom yóbbu ak jàmm nu fàttali mbooloo mi jumtukaay yi nga xam ne képp koo xam ne waroo dem ci xeex di abbi ngànnaay waaye ku xam mbàcc wala koo xam ne xamoo ko la ci jiitu mooy rado bi nga xam ne moom la ñuy bàccee la ci topp mooy fourchette bi nga xam ne moom lañ koy jëree suñu ko jëree ba noppi saako yi nga xam ne moom la doon gerte gi loolu ñoo ngi ciy soññ mbokk taalib yëpp parla yi nga xam ne moo dajale ngooñ mi loolu it ñoo ngi ciy soññ baax waaye jumtukaay yëpp yoo xam ne dañ ko yittiwoo ci tool yi boo ko kenn fàtte ndax ay njaboot yi sew dañ fay dem ndox lépp loo xam ne lu moo def ndox la kenn ku nekk noonu lay soññi ci loolu nga yóbbaale ko waaye li ñuy wax tamit woto yi nga xam ne mooy roñ gerte gi ak ngooñ mi loolu it fàttiwuñ ko képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ba bitim réew ci biir réew mi yaakaar na la ci woto boo xam ne nii dana mën a roñ gerte ak ngooñ ñu ngi la ci woo ngir dimbi Sëñ Saaliw Mbàkke suñu yaakaar ji kon bis la boo xam ne ku def sa ñàq doo bu ëllëgee doo ko rëcc mukk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaare di wax ci turu fondation taalibe Serigne Saliou ngir wàccaay wi nga xam ne moom lay amal le 20 bi nga xam ne moom la ñuy départ ci ndigalu Serigne Mourtala moom Serigne Saliou loolu nag bépp fondation boo xam si ni mi ngi ci biir liggéey bi rawatina bu taalibe Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo féetee Dakar di son Dakar bi leen soññ bu baax a baax ci teel a ñëw gi ngir tamit ñu mën a ànd ak ñi nga xam ne ñoo jëwriñ ñi ngir mën a dem sa tool ya waaye tamit duñ fàtte ñi nga xam ne ñoo féetee sa Thiès ñoom tamit ñu leen di soññ bu baax a baax ci teel a ñëw gi ngir tamit ñu mën a ànd ak ñi nga xam ne ñooy jëriñ yi ngir mën a teel a dem sa tool ya waaye tamit ñi nga xam ne ñoo ñu gën a jege di féetee Diourbel ñoom tamit ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ngir tamit buñ sañoon ñu fanaan si fii nga xam ne mooy Touba buñ xëyee ñu mën a ànd ak jëriñ yi ngir mën a dem sa tool ya waaye du leen fàtte wax tamit li nga xam ne àggana leen ko muy saako yi nga xam ne jëriñ yi wax nañ ko ak mboolem jumtukaay yoo xam ne dañ koy amal ngir mën koo bàccee mën koo jëree mën koo layee waaye ay paan yoo xam ne tamit dañ ko mën a am tamit mboolem ku bokk si fondation bi nañ la koy fàttali bu baax a baax jëriñ yi daa wax lu am solo léegi ngir ne boo dem si xare war a fàtte ngàndaay ginnaaw ngan la boo fàttee sa ngàndaay ginnaaw du ne doo am ndamte waaye sa ndam dana jafe lool kon ni nga koy bàyyiloo xel ñëpp yar beeg teggin bi ak mboolem yi nga xam ne moo war si liggéey bi ñu def ko bu baax a baax. mbokki julli di ñuy seetaan di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na ko suñu borom doole yàgg lool te may ko wér di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou ak mboolem njabootu sëriñ Saliou di ñaanal Cheikh Mamadul Mourtada mi nga xam ne liggéey bi moo ci boole soxna si ginnaaw bi mu ci diisoog donga yi ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér
di ko sant tam ci tur soxna si di ko gërëm di ñaan liggéey bii nga xam ne waajuram moo ko yore woon bañ jot ci ñoom ñi di doomam yàlla nañ sottal lépp te ñu ànd kook ñoom. di nuyu nag ñëpp ci turu soxna maam Issa Mbakke bintu sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Mazamba ñu gën koo xam ci soxna maam Issa Mbakke ahlu café di nuyu ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew di nuyu itam képp ku bokk ci ahlu café ak bànqaas boo mën a bokk li tàmbalee ci mag ñi ci daayire maam jaare yi ba ci ndaw yi ci kuréeli café yi ñu ngi nuyu ñëpp ak ñi ci seen diggante di nuyu itam soppay soxna maam Issa di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi feggoog moom te mu bokk ak ñoom liggéey bi di soxna Ndey Seyna bu Mbàkke rakkam ak soxna Ayda Mbàkke mu sëñ Abdul Aziz ak soxna maam Jaara Mbàkke ak mboolem njiiti daayira fi teew yëpp suñu yaay soxna Faati Mbeng suñ ko tuddee rek danañ mën a yóbbale ñëpp moo ak soxna Faati Anta Touré di nuyu itam kilifa yi nga xam ne sëñ Mor tudd na leen kilifa yi soxna si lañ ci zahir muy ëtt bi mu nekk tàmbalee ko ci Baay Jibeek Baay Waseynoog ñi leen fi teewal ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax ajaratu Rama Saaxo ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne teewee nañ jotaay bi di leen sant di leen gërëm soxna Anta Diagne borom ji yu neex yi moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar su ko defee nag ñi ñu jiitu di sëñ Abdoulahi mi jëwriñu liggéey bi ak sëñ Mbay mi wax ci turu fondation Sëriñ Saliou daanaka kàddu yi ma doon wax yëpp wax nañ ko kon li ñu dajale fii tey mooy woote liggéey bu màgg liggéey bu tedd liggéey bu sell liggéey bu yaakaaru te mooy Xelcom li sëñ Saliou daan wax te ma daan ko nettali dama déggaat sëñ Cheikh mu sëñ Saliou waxaat ko sëñ Saliou dane sosut tool yi ngir wut alal waaye da koo sos ngir bëgg ñëpp ñaqal sëñ Touba ba mucc ëllëg sëñ Saliou dane sosuma tool yi ngir tonawu ci wàllu alal waaye dama koo sos ngir bëgg ñëpp ñaqal sëñ Touba ndax ku ñaqal sëñ Touba loo bëgg fii fañ jëm da nga ko am sëñ Cheikh ne tool yi de coono bi ci nekk su doon toon yaakaar ji ko jaam ñi yaakaar ak lañ fay sàkku ji ñu xam ne danañ ci teg loxo kon dootuma ko woote kon la bàyyam waxoon rek la wax kon moom sëñ Saliou mi ko daan woote ak njabootam gi mu ko bàyyil aajoy jaam ñi faju rek moo tax ñu di ko woote soxna sii toog nag sëñ Touba moo ko fayee Seex Mazamba ndax Seex Mazamba daa yàgg ci liggéeyal sëñ Touba ba am gërëmam tey rakkam jox ko léppam moo tax tool yee toujours may wax ne dégg nañ fa sas wu ne sas nañ ko ku ne waaye sas fa jigéen ab tool ci soxna maam Issa laa ko njëkk a déggee muy loo xam ne taarix dana ko bind sëriñ bi ak donga yi juboo ci féetale ko daara yi daaru tanzil mu di ko bàddali di ko bàcc di ko bees di roñ ngooñ ma ànd ko ak ñi mu ko àndal muy kuréel yi nga xam ne sëñ Ablaye tudd na leen léegi kon nag nee na mu daan soññee mi ngi soññeewaat noonu soxna si amul bis waaye bis sëñ Tuubaa yëpp bisam lañ bépp cin buñ teg ci yoonu murit buñ cee def ay matt ak mattam dana ci tàbbi bëgg na nag loolu ku dib soppeem wala nga bokk ak moom liggéeyu sëñ Tuubaa bi wala mu lay woo ngir yàlla ak sëriñ bi nga wuy si ko ci liggéey bii xam ne liggéey bii ko sëriñ Murtala mu sëñ Saliou jox muy bàddali teelu Xelcom moo ko gën a ñor ci liggéey bu mu mas a am donte yëpp la fonk nag waa fédération ahlu café nag soxna si buy woote yéenay bâche bi kon bu benn daayira des bu benn soppe des ñi nekk biir réew ak ñi nekk bitim réew daayira yi ñuy faral tam di àndal liggéey sëñ Touba ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ndax kafaani afishun maani on jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim uskiri nuska kon ñu ngi woo soppi yëpp ñu ngi woo tam ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ yu ñu mënta bañ a tudd muy suñu président d'honneur sëñ Bay Jale Sarr di sëtu Maam Bay Sarr ci njaareem ñu ngi koy woo ak mboolem waa ahlu matt yëpp di ko yëgal tam suñu bàjjen ajaratu faamaloo mi nga xam ne moo nekkal soxna si ca Ndakaaru ak li wër Ndakaaru yëpp ñu ngi ko ci woo di ci woo tam ajaratu Mbayang Njaay ak mbooleem soppe Sëriñ Tuubaa yi mbooloo lañ moo xam ne soxna si daa bokk ci biir dañ doon ay jàmbaar ñu ngi leen ciy woo di ci woo soppe maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Maxtaar Njaay ak soxna yaa Nday Fay di ci woo sëñ Sang Jaañ ak Baye Abdou Sall ak waa Matlabul Fawzayni di ci woo soxna May Buso ak waa Asaabul Janna ñoom ñëpp soxna si nee na mi ngi leen di yëgal bis bi di leen ci soññu tañ soññu itam seeni mbooloo départ bi nag alterné lay doon ñaar fukki fan ci weeru Tuubaa wi ñu nekk ci kër sëñ Tuubaa gi ci gaarasu Dakar muy Daaru Manaan gii suñu xëyee suba teel la ñu fay daje
incha allah nekk ci waajtaayu dem wi ba waxtu wi soxna si joxee ndigal rek incha allah ñu départ, ndax ren dañoo bëgg ñëpp àndandoo te loolu bokk na tam ci li nga xam ne mooy sottal liggéey bi. kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp. jumtukaay yi jëwriñ wax na ko, mi ngi may fàttali léegi ne ma bi muy lim jumtukaay yi daa fàtte woon maanaam ventilateur yii kubéer yi koy ub daa mën a lay lool gerte. nee na kooku am nañ ko indaale def ko addi Serigne Saliou, waaye bu dee jigéen bu mu dem te yorut lu mu beese, bu dee góor bu mu dem te yorut lu mu bàcce wala lu mu jëree wala xottu saako muy roño ngooñ wala gerte. loolu la bokki taalibe yi wax ren. soxna si nag kenn du ko bàjjanale lu jëm ci àddina, kenn du ko ndeyale ndax doxut ci loolu, waaye moom itam du ko bàjjanale kenn lu jëm ci àddina wala mu la koy ndeyale. waaye nag liggéey bii ñu jël ne ko yaay bàjjane Xelcom, nee na ci biir fédération ahlu café ñi ànd ak moom ci biir réew mi ak bitim réew bëgg na ku ne mu jox la ci sab cër. te loolu mu yéene di joxe cër yi àddina la mu ca jublu mooy su ëllëgee ku ne bëgg ngaa jëru ci sëñ Tuubaa, te ku cër wut ci sëñ Tuubaa ci àddina ci liggéeyal ko su ëllëgee bu ko xooli bët. mu bëgg nag cër bi bu doon am ngato ñu séddale ko ku ne jël sa wàll. moo tax at mu jot mu am ñu mu ndeyale bés bi, loolu la jubluwu ci lu may wan leen ni fàttewu leen te mi ngi leen di nawloo, mi ngi leen di yéene ci li muy wut. moo tax ren jii bis bi dañ ko ndeyale waa Brescia di daayira bu am solo bu doon jàmbaar buy jëf-jëf yu wér tam ci soxna si ci zahir ak ci baatin. lu mu xewle ku leen gisut ci ay bëttam na nga xam ne seenu ñaq dem na ci liggéey bi. daayira boobu nag sëriñ Modou Fall moo ko jiite ak sëriñ Góora Jóob, sëriñ Góora Mbuub ak soxna Magu Jang, soxna Magu Ñang moom mooy mag yi Baye Moussa mii nga xam ne jàmbar la ci liggéey bi, ak tam Yaasin Fay moom sëñ Modou Kara mii rakkam, ak tam soxna Astu Gaawaan Géy ak soxna Faatu Mbay. di wootam daayira bi nekk West Foire te soxna Maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Mamadul Muntaxa jiite ko ak suñu bàjjen soxna Kewe Fall. daaw bi leen soxna si yëgalee bés bi wax dëgg yàlla ñëw na ñëw bu am solo def seen jëf, te loolu nag dañ koo baaxoo. te soxna Maam Jaara moomu ko jiite doomi sëñ Muntaxa la, bu ko neexoon mu ne du wuy ji kenn, waaye soxna si am nawle la ko def ndax daa xam ne liggéeykatub sëñ Tuubaa la. kon ñoom itam ñu ngi leen ciy woo. kon daal bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. képp koo xam ne xam nga ni sëñ Tuubaa ñemewut bor daa mën a fay, te ku ko lebal guddi ker mu fay la guddi, ñu ngi lay woo ci Xelcom jooju. jëwriñ ñi nag wax nañ ko, nañ ànd ak yar ak teggin, góor ñi jigéen ñi. kerakat am na luñ fa wax loo xam ne faaw ma jàttali ko mbooloo mi. am na ca mbooloo ma ko wax ne sëñ Lamine nee na mas naa solo noo xam ne dafa xaw a na niru li ñuy wax ab takk der. sëñ Saliou ne ko bul egsi, sàllaaw day leer yaa ngi wàcc ci Xelcom, waaye bu fi góor jaxasoo ak jigéen wal iyaasu billaah wala yu na mel wala caaxaan wala sol tànki taabal, li nga fi wut doo ko am. nee na loolu sëñ Saliou ko wax. tànki taabal mooy mbub moomu ba tubay jooju sëñ Modou Aminta Fall daan tere ku ko yor di sol di yanu ci booli Cheikh Ibra Fall yi. sëñ Saliou itam tere na ku ko sol, rawatina jigéen ju sol pantalon ca Xelcom ni ñu teree pantalon ci Touba noonu lañ ko teree ca Xelcom. jigéen ñi ñëw di faral di ko sol. soxna si wax na ne bu nuy ñëw nañ sol gu yiw na yàlla digle ñu mel ni, ndax kuy wuti lu baax da ngay niru ku baax. kon nañ góorgóor lu baax. fa rabbu yanzuru ala ma batana wal xalqu yanzuru ala ma alana. kon nag bis baa ngi noonu altine la 2 fukki fan ci weeru novembre yi nu nekk lañ war a départ incha allah ci kër sëñ Touba gi ci Daaru Manaan. départ bi tam benn départ la, ñu fas yéene ko ànd ak donga yi. kon ñu ngi ñaanalaat soxna si yàlla na suñu borom mottali ay mébétam, yàlla na ko suñu borom taxawu, yàlla na ko suñu borom aar, yàlla na suñu borom sottal lépp lu muy liggéeyal sëñ Touba, yàlla na suñu borom tàbbal ko moom mbooloo mépp ci wax di awaa ijële si na daamoo fii xidmati wa ablahum maaraamoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.